salaamaaleykum yéen mbokki internautes yi tey dama bëggoon indi sama xalaat rek ci taxes yi nga xam ne nii état bi bëgg na koo indi ci transfert d'argent taxes yi je pense que xam ngeen ne loi bi jàll na pare ci assemblée nationale waaye teewul man amoon naa ci benn xalaat mën naa ko indi rek pour joxe ci sama xalaat ci li nar a am ci taxes yi nar a am ci transfert d'argent. léegi nag bala ñoo mën a wax ci loolu dañuy dem ci xool état bi li nga xam ne moom la voté comme loi pour taxes yi nga xam ne nii moo war a am ci transfert d'argent léegi ñu dem fii ci base bi comme ni ngeen ko gisee nii taxes yi état bi lim voté comme loi mooy képp ku yónnee xaalis léegi xaalis bi ngay yónnee da nga ciy fay nu mu tuddati 0,5% maanaam mooy xaaju 1%. 1% mi ngi mel ne su ci masal ma ko mën a jëlee 100 000 francs boo ko yónnee xam nga yaa ngi fay 1000 francs muy 1000 francs muy 1%. léegi 100 000 francs yooyu ngay yónnee nag léegi état bi dana léegi da nga ko ci jox xaaju 1% mooy xaaju 1000 francs léegi boo dee yónnee 100 000 francs au lieu que ngay fay 1000 francs léegi 1500 ngay fay ci transfert bi. léegi nag mu ne loolu dañ ko plafonné ci 2000 francs plafonné nag li muy signifié mooy par exemple boo doon yónnee 400 000 francs yi yaa ngi ciy fay xaaju 1% yi mooy nekk mooy 4000 xaaju 1% moo nekk 2000 léegi yow mi yónnee 400 000 ak yow mi ki yónnee 500 000 ak ki yónnee 1 million ñëpp ñoo yem lu ñuy fay bu waa ci taxe bi parce que dañ ko plafonné ci 2000 loolu la plafonné di signifier nga xam ne daal mënul ëpp 2000 francs léegi ñu ñëw ci retrait bi tamit état bi daf ko taxé man nag foofu laa xaw a am jaaxle tuuti ci taxe bi nga xam ne nii état bi taxé na ko léegi nag retrait bi état bi def ne soo dee yónnee dañ lay taxé moom ci xaaju 1%. par exemple ci misaal ki yónnee 100 000 francs loolu ci doy war maanaam boo yónnee 100 000 francs boo demee ci fi ngay yónnee ñu ne la 1500 ngay joxe soo joxee 1500 ñu yónnee la 100 000 francs yi ki nga xam ne moom la ñuy yónnee moom 100 000 francs lay jot ci compte am waaye nag su demee di ko retiré foofu la problème bi nekkee bu demee di ko retiré day faire encore 500 francs ci retrait bi bu nga xam ne maanaam ñaari yoon ngay fay ñaari yoon yooyu nag mooy li nga xam ne nii damaa jàpp ne état bi sóoraale wu ko parce que benn service nga bëgg cee fay ñaari yoon loolu xel daf ko nanguwut man nag loolu man ci laa andu mooy retrait bi nga xam ne dañ ko bëgg a taxé 0,5% bu dee transfert bi sax moom d'accord naa ci benn côté mais retrait bi moom jéem nañ ko nag xaw a woyefal ndax nee nañ ko képp koo xam ne da ngay retiré loo xam ne maanaam agul ci 20 000 francs doo fay 0,5% yooyu waaye loolu mi ba léegi day indi ay jeexi jaaxe ci xeluk askan wi maanaam day gën a jaxase askan wi rek moo tax man li ma doon proposé mooy retrait boobu noonu état bi bàyyi mu sedd bañ cee def benn taxe man loolu laa proposé danaa ñëw ci sama proposition bi nga xam ne moom laa bëgg a ji léegi bu dee paiement marchand bi tamit foofu état bi ne da nga ciy fay 0,5% xamoon ne opérateur moom ñu doon fay 1% ci commerçant yi ndax commerçant boo xam ne bépp commerçant boo xam ne par exemple client ñu la jënd ci yow valeur de 100 000 francs opérateur bi daan na jël ci yow 1000 francs léegi nag fii état bi da ne client bi moom tamit da ciy fayale xaaju 1% mooy 500 francs par exemple bu doon jënd valeur de 100 000 francs da ngay yokkaat def 500 waaw da nga ci yokkaat xaaju 1%. léegi tamit foofu am naa fi beneen proposition donte ànd naa ak état bi ci que mu taxé paiement marchand mais dafa am beneen proposition boo xam ne beneen xalaat boo xam ne moom laa ci am léegi xalaat bi nga xam ne moom laa ci am nag moom laa leen bëgg indil fii nii li ma proposé donte loi bi jàll na sax waaye li mooy sama xalaat te jëm naa ne état bi xëy na bu ko defee mën naa bañ a indi yenn problème yi mën naa bañ a am mën naa askan wi mën naa bañ a fipp dal ci kaw état bi parce que maanaam fayloo nit ki ñaar yoon moom dafa nekk loo xam ne comme ni ma ko waxee rek xel daf ko nangu loolu moo tax ma ne ma proposé que ne retrait bi état bi dafa war a bàyyi mu nekk gratuit maanaam mu nekk mu bañ am benn taxe léegi mu taxé transfert d'argent bi par exemple kii ñëw di yónnee 100 000 francs ñu ne ko 100 000 francs yi da ngay fay 1000 francs pour transfert bi ak 500 francs ci taxe yi mu nekk 1500 bu ko defee bois ki nga xam ne mu ngi yónnee 100 000 francs yi bu àggee bu jotee 100 000 francs yi 100 000 francs rond yooyu noonu da koy mën a récupérer mu nekk 100 000 francs net waaye li xel mënut nag mooy kooku fay ba pare fay 1500 ki mu yónnee xaalis bi 100 000 francs mu àgg di retiré ñu ne ko 100 000 francs yi da nga ciy fayaat 500 francs loolu xel daf ko nangu loolu mooy li nga xam ne nii
bu ñu ci deful ndànk danañ ci am problème ak askan wi problème bu ay jafe-jafe yu métti parce que ñoom dañoo sóoraale petit montant yi waaye gros montant yi foofu la problème bi nekkee encore léegi moo tax ma ne wax retrait bi de façon générale mën nañ ñi taxes yi léegi di taxer uniquement transfert bi nga xam ne ki nga yónnee moom su loo ko mën di yónni rek dala koy leer na moom li ko yónnee ma loolu lay jot bàggee di ko retiré du am benn jafe-jafe loolu lay jot exact léegi bu dee paiement marchand yi ma ne ma proposé ne paiement marchand bi état bi mën naa dem taxer 0,5% yi mais 0,5% yi du ko taxer client bi parce que client bi marchand bi loolu day maanaam day indiwaat problème ci client bi nga xam ne moom la ñuy fayloo loolu léegi au lieu que muy fayloo client bi mën naa fayloo opérateur parce que opérateur bi mi ngi doon taxer commerçant bi 1%. léegi 1% yooyu mu doon taxé commerçant bi état bi war naa mën a dem séddoo ak opérateur bi parce que opérateur bi mi ngi ci doon am xaalis bu bari boo xam ni ci 1% yooyu mu doon jël ci commerçant yi foofu lay amee xaalis léegi boo foofu moom mën naa proposer opérateur bi ne ko damay jël ci 1% yi nga dagg kii bi dama ci jël 0,5% maanaam opérateur bi moo ko supporté loolu daal laa joxee comme proposition pour l'instant ci li nga xam ne ni mooy taxes yi nga xam ne ni am na fi projet de loi bi nga xam ne jàll na pare sax li wax ne loolu moo nekkoon sama xalaat ci affaire bi di leen jaajëfal yi ñëpp baax na wasalaam